أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit yi mbokk taalibe yi seen mbokk Cheikh Mouhamadul Fadal moo leen di nuyu di leen siyaara waaye di leen baalu xaq te di leen baal xaq di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen kon bu ko defee ñu ñëwaat ak yéen ci sunu tafsirul Qur'anul Karim te ñi ngi yemoon ci xissa bi nga xamee ni ñu ngi ko doon nettali ci suratul Yaasin ñi ngi yemoon ci laay ji borom bi subhanahu wa taala di wax ni wa ma alayna illa al balaagul mubin nga xam ne ñoom yonent yooyu ñoo wax ñu ni ñun kat dara waruñu lu dul ak jot lu gu leer mooy laysa alayna illa an nablugakum risalatullahi balaagan waadixan jalilan la gumuuda fihi fa in amantum falakum alsaada wa in kadabtum falakum alsaxaawa abu xayaan mu ni wa fi haasa waciidun lahum wa wasfu albalaag almubin li annahu alwaadix bil ayati alsaada bi sixati alirsali kama ruwiya fi hadihi alqissa min almucjisati dallati ala sidqi alrusuli min ibraai alakmahi wal abras wa ixyaai almayit. kon tey ñi ngi tàmbalee ci laay ji borom bi subhanahu wa taala di wax ne qaalu inna tatayyarna bikum ila axirihi l aaya borom bi subhanahu wa taala nee na ba tey gaa yooyu ñu ngi tontu ñetti yonenti yooyee wala ñetti ndaw yi nga xam ne ñoom la Xiisa yónni woon ci dëkk boobu ñuy tuddee Antakiya ahlul qarya waa dëkk ba ñoo wax ñun leen xaalu ñu wax leen ni inna naka ñun tatayyarna ñi ngi gaaflu bikum ci yéen mooy inna tashaamanna bikum wa yad'uunakum alqabihata lana ila al iman wa taraka ibadati al awsaan ñoom ñu ni leen ñin ñi ngi gaaflu ci yéen ci woote gi ngeen xam ni yéen a ngi ni koy woo di ñu jëmee ci nin ko ñoom nin ko waxee ci lu bon lii ngeen ñuy woote mooy ñu gëm yàllay kenn mooy kan ngeen bëgg ñu bàyyi suñu xërëm yi nga xam ne moom lañ doon jaamu moo tax mu fassir yi dañuy wax ni wa wajhun tasaa'umuhum bi rusuli annahum da'ahum ila diini xayri ma yadiinuuna bihi fastaghrabuhu wastaqbaxuuhu bi nga xamee ni yonent yooyu woonan leen jëme leen ci diine lislaam ñoom ñu ni leen ndax da ngeen ñuy woo di ñu jëme ci beneen diine bu dul diine yi nga xamee ne moom la sunu maam yi doon jaamu ak sunu baay yi te mooy xërëm yi moo tax te ñoom dafa fekkoon ñu nuur ci ay bàkkaar ak yéefar ak weddi ba tax ñu sàkkoo bon lu diini ji nga xam ne ñii ñi ngi leen koy woo ndax ñoom ñii leen di woo xamuñ ko moo tax ñu ni wa nafarat anhu tabiatuhumul muawwija fa tasaamu bi man daa ilayhi ka annahum qaalu ñu wax leen ni aasana allahu mimman tad'unana ilayhi nga xam ne ñoom dañ leen a gaafu ni ñi ngi muslu ci yàlla ci lii nga xam ne yéen a ngi ci woo te mooy diine lislaam kon nga gis ni ak yéefar yàgg na fi ak weddi yàgg na fi te ñoom danoo bokkoon ci ñi nga xamee ni yàlla ni xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim gisaawa wa lahum azabun azim walyaxasu billah moo tax bi nga xamee ni wax nañ loolu ne leen qaalu inna naka ñun daal tatayyarna ñi ngi gaaflu bikum ci yéen neen la illam tantahu bi ngeen deltuut ginnaaw la narju mannakum waat nañ ci yàlla ni danañ leen jamat mooy danañ leen rajmu
wala yamassannakum te danañ leen laalal asaabun alimun mbugal mu tar min naa mu tukkee ci yoon. xaalu ñoom yenente tontu ni tairukum seenu gaaf daal maxakum mi nga ànd ak yéen te mooy seenu weddi. la in sukirtum mu ne a in sukirtum ñun ndax defun dara lu dul waar leen képp. a in sukirtum ndax waar gi leen waar moo tax ngeen ñuy gaaflu wala déet. bal bàyyi loolu axa kay antum yéen xaw mu nit ngeen ñoo xam ne musrifoon yéen a ngi yàq suuf si. ndax ab yenente faaw mu am fit nga gis waa dëkk ba bi ñu waxee loolu ñoom dañoo taxaw riposte ne leen déedéet ñun duñ seeni gaaf de yéenay gaafu seen bopp. ndax li ngeen di weddi wala seen weddi gi mooy seenu gaaf kon bu leen nu gaaf loo. ñoom nag ñu ni leen bu ngeen deltuwut ginnaaw ci lii ngeen ñuy woo danañ leen rajmu te mooy danañ leen sànni ay xeer xatta tamutu wala naftinannakum sarran xitlatan mooy gën gaa ñaawi rey danañ leen rey ci rey gu gën a ñaaw. ben waxee loolu nag ci sensé rek ñoom yonent yi ñu daal di riposte ne leen ñun bu leen ñu gaaflu yéenee gaafu seen bopp mooy weddi gi ngeen weddi borom bi subhanahu wa taala. te ñun xool nan ba xool waaye ci dëgg-dëgg yéen daal ay nit ñoo xam ne ay yàqkati suuf ngeen. moo tax foofu borom xam-xam yi wax nañ ñi ni liñ ci jur mooy a in zukkirnaakum wa wa'aznaakum wa da'awnaakum ila tawxidillahi tashaa'amattum bina wa tuwa'adtumuna birrajmi wa ta'sibi. borom xam-xam ni ñoom daal nee nan yéen ñun waxul leen ludul dañ leen a waar fàttali leen seen borom subhanahu wa taala di leen woo ci ngeen gëm borom bi subhanahu wa taala kennal ko bañ koo bokkaale ak dara moo tax ngeen gaafal ñu ne ñun ay gaaf lan ba noppi di ñu dikk ak di ñu tëkku naan ñu bu ngeen deltuwul ginnaaw danañ leen rajmu wala danañ leen mbugal mu tar. moo tax ñu ne bal antum qawmun musrifun ay laysal amru kama saamtum bal antum qawmun aadatumul israaf fil isyaani wal ijraami. waaye nag loolu ñu ngi koy def ci yoonu lan wa huwa tawbiqun lahum maa sajri wa taqriix nga xam ni kon ñoom liñ leen wax ni leen ay nit ngeen ñuy yàq suuf dañ leen yéen ay nit ngeen ñoo xam ni aadatumul israaf fil isyaan mooy da ngeen a sax ci ak ëppal ci mooy borom bi subhanahu wa taala ak tooñaay. waaye loolu nag ñu ngi leen koy wax ci ala wajhi tawbiq. boo xoolee nag ci biir mi ngi wax naan bal antum xawmun musrifuun mu ni loolu ñu ngi koy tuddee mutajaawisuuna al xadd bi sirkikum mooy jéggi dayo gi nga xamee ni jéggi dañ ko dayoo ci seen mbew gi. moo tax ñu ni leen bal antum xawmun musrifuun. am na ci loo xam nag wujubu sartul maxsuuf la mooy comme ni wax ni a in zukkirtum agoogu nag a in zukkirtum googee borom xam-xam yi wax nañ ni al istifham la bi maana an nafyu day dàq mooy ndax defun ludut waar leen mooy al inkaari qawluhu min dunihi am dañ leen wax ne leen ñun xanaa waxun leen ludul bàyyi leen li ngeen di jaamu te jaamu yàlla kenn ji képp rek dong bañ koo booleeg dara moo tax ngeen ñuy gaaflu ak di ñu tuumaal. moo tax ñoom yenente ya ben waxee loolu waa dëkk ba ne leen xaaru innaa naka ñun daal te tayyarnaa bikum ñi ngi gaaflu ci yéen la illam tantahu bu ngeen deltuwul ginnaaw la narjumannakum dana leen jamat wala yamassannakum te dana leen laalal asaabun alimun mbugal mu tar minnaa bu tukkee ci ñun. xaalu ñoom yenente ya tontu ne leen
ta'irukum seenu gaaf daal ma'akum mi ngi ànd ak yéen te mooy seenu wedd gi ngeen wedd borom subhanahu wa ta'ala ñi a in zukkirtum ndax waaree fun leen kepp ñun dañ leen a waar rek delloo leen seen borom bal bàyyi loolu axakay yéen daal antum yéen daal xawmun ay nit ngeen ñoo xam ne musrifoona yéen a ngi yàq suuf si. kon bu ko defee tey foofu la ñuy wàcc suñ kàddu di wax ne yal na yàlla dafa dégg ak topp waaye lépp lu ci jub yàllaa ko mbaaxam la waaye lépp lu ci dëng ci jaamu bu xeebu bii rek la tey sàkku tiyaaba ñaan borom bi subhanahu wa taala defal nu dégg ak topp ak jëriñu. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.